أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم الحمد لله الذي كيف الكيف وتنزه عن الكيفية وأين الأين وتعزز عن الأينية ووجد في كل شيء وتقدس عن الظرفية وحضر عند كل شيء وتعالى عن العندية وهو أول كل شيء وليس له آخرية والصلاة والسلام على النبي الرحمة القائل إنما أنا رحمة مهداة وعلى آله الأخيار وصحابته الأبرار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعن شيخنا قطب الوجود رئيس القوم قوسهم ومنبع العلم والأسرار والحكم هو الحمام الذي جاد الزمان به فجاء بالنور والأسرار والحكم قوس الرجال وبحر السر والشرف وقطب دائرة السادات كلهم ما زال مقداره في الناس مرتفعا له مقام من التصريف لم يهم عمت محاسنه فليس ينكرها إلا حسود على رأي الكمال عمي فكيف يخفى مقام الشيخ عن أحد وقد سرى سره في سائر الأمم أبو الوفاء قال للجيلان أنت الذي لك التصرف طول الدهر في العالم ذكر الرجال ينام بعد يقظته وأنت ذكرك يا جيلان لم ينم أفلت سموس الأولين وشمسنا أبدا على فلك العلا لا تخرب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñoo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jiital nuyoo bi Cheikh Mouhidine Ahmad Bachir ak mboolem ku bootu ci ginnaawam ñu ngi lay nuyu di am mbégte bu baax ci fekkee bi ñu fekkee waat bis bii muy bis boo xamante ni damay wax jamono bu ne mooy suñu sag di sagu tariqa alxaadiriya ndaxte suñu ne tariqatul xaadiriya xel yëpp dafay daj Cheikh Abdul Qadir Jeylaan radiallahu anhu ci taxawaay gu rëy bi mu ci am donte nekkul koo xamante ni moom moo sos tariqa bi waaye nag def na ci lu kenn deful moo tax ñu jël askanele ko ñu ko tuddee tariqa alxaadiriya waxoon naa leen ko fi daaw ma ne tariqa bi yaatu na yaatuwaay goo xamante ni barke goo xamante ni ku ci liggéey la mag ña liggéey rek nga am ci cër ba ca mag ña am nee naa la sosu ko waaye turu xaadire moom lañ ko askanale Cheikh Sidi Muxtaar ba mu ñëwee liggéey ca liggéey bu réy wa tuddee nañ tariqa ba tariqatul xaadiri al muxtaariya suñu maam Cheikh Sidi Ahmadul Bekkaay doomam di Cheikh Sidi Ahmad Cheikh ba mu ci liggéeyam bu réy ba am daraja ga mu jël ko tuddee ko baayam ñu koy tuddee tariqatul xaadiri al bekkaaiya ci loolu moo law ba ñu egg ci suñu maam ju baax bii di Cheikh Ahmadul Xadim moom mi ba mu ci liggéey la mu ci liggéey tuddee ko tariqatul xaadiri al muridiya kon tariqa bi yàllaa ko bindee noonu ña jiitu ñooñu ñu bari jaar na seen loxo ñu liggéey ci liggéey yu am solo waaye nag ñii tamit kat yàlla def leen cee xaasal loo xamante ni ñu jiitu woon
yàlla xaasul leen loolu. kon xam nañ ne guddi gi sori na dañuy bañ a guddal yenn guddal yi su ko defee ñu am lu ñu tënk rek ci dundu Cheikh Abdou Qadir Jeylaan radiyallahu anhu su ko defee ñu delleeroon rajo gi la ca manqué buñ joxee sëriñ gi bu ko defee mu mottali ñu ko la ca jubit ñu xam ne ci yàlla la lu ci manqué ñu xam ne matali doomi aadama la waaye lañ ci bëgg rek mooy mu nekk loo xam lu jub lay doon. kon ñu ngi am mbégte bu baax di dalal képp ku fi teew ci bërëb bii ñaan yàlla ñu fekkee ko at yi bëree bëri te at bu ñëw rek na gën a rafet bi passé te lépp loo xamante ni yaakaar nañ ko ci bis bii ci ngëneel yàlla nañ ci yàlla defal lu kawe suñu njort ci barke gu borom bis bii ci barke weeru koor bi ñu nekk ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. su ko defee kon dañuy wax ne ñaari mbir dafay taxaw lu ñuy tuddee sëriñ ak lu ñuy tuddee taalibe lan mooy njëriñu sëriñ ak lan mooy njëriñu taalibe buñ te boo déggee sëriñ taalibe dafay taxaw boo déggee taalibe sëriñ dafay taxaw kon ka jiitu ñu war koo topp am na loo war naa mën a nekk ci moom ba nit ñi am lu ñu xemem ci moom dem di ko topp su fekkee nag gisuñ lenn loo xamante ni lu ñu xemem la ci moom kon warta nekk koo xamante ni nit dina ko topp. Abdou Qadir dafa wax ne isaa lam yakun fi cheikhi xamsu fawaid mu ne su fekkee juróomi mbir ngi yoo xamante ni boo ko seetee ci nit ki ku ñuy wooye sëriñ boo ko ci fekkul rek mu ne nanga ko baax mu ne ndaxte kooku jamono googu mu ne dajjaal lay doon soo ko toppee dalay sànq mu ne bi ci njëkk mooy na nekk koo xamante ni dafay am xam-xamu sharia ndaxte ci la lay mën a orienté teg la ci diine. ñaareel gi mu ne na am xam-xamu xaqiiqa mooy tax mu mën a ànd ak yow ci li nga xamante mooy tariixa beneen bi mu ne na nekk koo xam dafay xormaal doomu aadama ñeenteel gi mooy na nekk koo xamante dafay wàcce boppam bu fekkee dafa dajeek ñoo xamante ni moo leen sut daraja juróomeel bi mooy na nekk tamit koo xamante ni maanaam jamono bu ne la xew ci àdduna war naa xam la ci yàlla wax lu dagan la wala lu xaraam la mu ne juróom yi kuñ fi mën a woote ne ab sëriñ la buñ ko xoolee ci moom suñ ko gisul nañ ko baax kon loolu kenn ku ne war na cee mën a bàyyi xel ki ngay topp nga jàngat ko est-ce que jikko yi ñu soxla ci sëriñ dajee na ci moom wala déet su ko defee bu dajee ci moom nga topp ko ànd ak moom na xool fan la war a jëmee. Ibnu Ataa'illahi As-Sakandari boo demee ci xikamam bi dafay wax ne laa tazhab man laa yanhaduka xaaluhu te wala yadulluka alallaahi maqaaluhu mu ne bul ànd ak benn sëriñ boo xamante ni maanaam melokaanam amul leen loo xamante mën na koo yokk ci yow te waxam tamit mënul laa tegtal yàlla mu ne kooku bul ànd ak moom. kon lañ ci mën a déggee rek mooy sëriñ dafa war a taxawee ñaari tànk yooyu melokaan ak li nga xamante mooy kàddu kon da ngay koy naw ci melokaan te melokaanam na dëppoo li nga xamante moom la borom bi santaane kàddoom tamit na nekk loon dafay dëppoo ak li nga xamante moom mooy li borom bi santaane ba pare na dëppoo ak la muy jëf moom loolu Ibnu Ataay la wax. bu ko defee Cheikh Abdou Qadir dañuy wax ne tur yu bëri la muy tegtale ci nit ki rek mooy teddaange bi nga xamante mu ngi ci moom moo tax Cheikh Abdou Qadir ay turam buñ ko commencé woon di lim fii ba fajar xar mën nañu koo jeexal waaye rek dama ciy jël benn rek ñu def ci ab jàngat tuuti mu nekk loo xamante ni kenn ku ne war naa mën a teg tànkam foofu su ko defee mu jëriñ la koo ànd ak tam mën naa jëriñu. Cheikh Abdou Qadir dañ koy dàkkantale imaamu siddiqiina xam nga jaam yi la muy bëri ñeenti martaba lañ am wala ñeenti daraja mooy martabatu nubuwa ak martabatu siddiqiya ak li nga xamante mooy shuhada ak li nga xam ne mooy wilaaya ñeenti daraja rek moo am koo gis ci mbindéem bi benn ci yi la mën a doon wa ilaa yàlla may ko mu dajale lépp waaye mënta génne ñeenti yi te loolu boo jàngee ci alxuraan sax alxuraan jàngal nañu ko da ngay gis ci alxuraan mu ne ulaayka allazina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa suhada wa salihina su ko defee nag
nañ ko limee noonu martaba yi noonu lañ rawantee kon mbindeef yëpp buñ dajee martaba bi ci raw mooy nubuwa moo tax yonent yi ñoo raw ñëpp ginnaaw yonent yi ña ci topp mooy siddiqiina yi kon tey koo xamante ni bugg naa rang pour bokk ci rang yonent yi foog dafay làmboo li nga xam ne mooy siddiqiya ndaxte ci ngay nekk mën a nekk di dund loolu moo lay mën a yóbbu tey bu fekkoon yonent mën naa am bu ñu lay yónni ñuy sukkandiku ci martaba boobu yónni la waaye ku eggul ci siddiqiya man te am nubuwa loolu tey bu ñu la ko naroon a firil dañ lay yóbbu ci alxuraan wax ne boo demee ci suratu Maryama da nga fekk yàlla di wax ak yonent yàlla Ibrahim wala yonent yàlla Idris mu ne waskur fil kitaabi Ibrahim innahu kaana siddiqan nabiyyan bu ko defee lañ fay seetlu mooy lu tax mu ne siddiqan soor a wax nabiyyan te waxul nabiyyan siddiqan su ko defee boroom xam-xam yaa ngi fi loolu aaya bi est-ce que buñ ko beenee danañ jox maanaa bu wër wala suñ ko beenut buñ ko beenee maanaa gi dafay yàqu ci luxal arabiya dañuy wax ne su fekkee sifa dafa jiitu mawsuuf loolu la muy tegtale mooy mbir mi dafa sax yadullu ala subuuti wa dawaam te siddiqiya dafa nekk sifa nubuwa nekk mawsuuf moo tax ñu jiital siddiqiya ci kaw li nga xam ne mooy nubuwa te beneen bi maanaam melokaanu siddiq loolu dafa nekk aslu ci nit ki nubuwa dafa nekk faraon loolu tax ñu jiital siddiqiya ci kaw li nga xamante moom mooy nubuwa kon Ibrahim dafa làmboo woon siddiqiya mu nekk aslu ci moom muy dox ba nubuwa ñëw fekk li nga xam ne mooy siddiqiya mu nekk faraon fekk ko fa moo tax mënuñu ko jiital ci kaw xataa ba muy waxee ak yonent Yàlla Idrissa loolu la ko wax waskur fil kitaabi Idrissa innahu kaana siddiqan nabiyyan wa rafa'naahu makaanan aliyyan lan ci mën a déggee ci makaanan aliyyan goo ko nekkate nit ki su fekkee dafa bëgg am martaba bu kawe foog dafay lamboo jikko siddiq yi kon Cheikh Abdou Khadre ku mu raw ci àdduna rek ci martaba boobu la rawe te loolu ba mu koy lamboo booba mu ngi nekk tout temps ci ngoon sëriñ Mbas wax na ci lu demee noonu maanaam dëggu bi nga xamante ni moom la dëggu woon depuis ba mu nekk tout tànk la looloo ko may la mu am tey mu am ndaxte wax nañ ne ci gàttal rek ba mu nekkee ci jógee ci këram war a dem njàng ji yaayam sako mu ne demal waaye benn mbir rek laa lay digal mooy fexeel sa àdduna bul fen loolu na sas la ci képp koo xamante na ngay wax ne si Abdou Khadre mooy sa sëriñ ndaxte nit ki dañuy wax la nga doon danga koy nuru kon na sëriñ ba mel taalibe bi tam war naa fexee teg tànkam fi sëriñam teg tànkam bu ko defee mu mën a jëriñoo ci moom kon gis nga boobu mu ngi nekk xale bu ndaw yaayam ne ko digal naa la benn kàddu mooy fexeel ba bul fenn moo tax ci gàttal rek ba mu dajee ñi nga xam ne mooy agresseurs yi ñu nangu ñi nga xamante ñoom la àndaloon ñu nangu mboolem li ñu yore bañ ko laajee ñu ne loo yore mu ne man de maa ngi yore 4 fukki diinaar te booba xale la amaana su waxoon ne yorew ma dara mën nañ ko ba mu dem ndax tuutaay bi mu tuuti woon waaye mu ne maa ngi yore 4 fukki diinaar ñu ne anamu mu ne suma yaay moom ma ko ñawal fii ci takkal ma ko suma ndigg bi xoolal dëgg boobu nga xamante moom la sàmmante gars yi ñëw fuyete koo xool ba gis loolu xam ne la mu wax lu am la ka jiite woon li nga xam ne moom mooy agresseurs yi moom moo njëkk a tuub kon Cheikh Abdou Khadre moom dafa nekk sëriñ te fekk na eggagul daara tarbiya ay sëriñ te fekk na jàngagul ak ay taalibi fekk nekkagul jàngagul amagul benn xam-xam wala bu amee xam-xam lu néew la kon loolu la ko may rek mooy jikko ji nga xamante moom la làmboo kon tey bu ñu koy naw ñun tamit war na ñoo roy jikko ko jooju bu ko defee ci la ñu mën a nawee waaye buñ topp rek ci wilaya yi nga xamante ni wala karaama yi nga xamante ni moom la daan def fu ñu toog di nett li loolu damay wax ne am na sens waaye pour man sens gi bëriwul la am solo mooy nañ fexee xam lan moo nekkoon dundam
lan la moo nekkoon jikkoom lan la melokaano woon su ko defee ci lañ mën a jëriñoo ci moom ndaxte wilaaya ak mujjiza ci yonent ñoo yem rek maanaam mbiray gaar rek ñu jëfandikoo ko waaye ñoom sax loolu taxul li naa jóg ndax bëri na ay karaama yoo xamante doon na ko def ci dundam waaye dafa doon wax ay taalim bu leen ko netti li fekk maa ngi dund kon loolu la muy wone rek mooy loolu moom soxalu ko kon mu ngi noonu martaba boobu dañuy wax ne képp koo xamante ne làmboo na ko mooy daraje bi nga xamante ni moom moo sës ci li nga xamante ni mooy nubuwat kon mboolem daraje boo xamante ni tam koy am yow nubuwa kese la nit mën a rawatee mais mënu laa raw leneen moo tax tey kon buñ taxawee ne Cheikh Abdou Khadre mooy sultaanul awliya mu ngi ko amee ci siddiqiya googu ci loolu mas nañoo laaj ki nga xam ne mooy xadir xam nga bokkuñ jamono moo ko jiitul yàgg waaye comme nitu yàlla la ñuy wax ne xam yàlla moo gën a yomb bu xam nitu yàlla comme ni ko suñu maam sëñ Tuuba waxee mu ne wa man arada ilma qadril awliya inda ilahil arsi fal yaxtafiya mu ne asaaruhu fi jaswatil anwaari fi sabbi an manasibil axyaari li sajidil muxtaari sil asraari alayhi ridwaanu ilahil baari moom dafa junj rek moom sëñ Tuuba mu ne su fekkee bugg ngaa xam dayoo nitu yàlla yi te nga bugg koo xenc ci borom bi pour mu xamal la ko mu ne maa ngi lay junj téere boo xamante ni soo ko yëree lu bari da nga ko fa fekk xam seeni dayoo donte lépp mën nañ koo dajal mooy téere bi nga xamante moom lañ tuddee Juswatul Anwaar nga xam ne Cheikh Sidi Muxtaarul Kunti moom moo ko taalif la mu ci teg na mooy lakinnama maarifatul wali asaab min maarifatil ali mu ne xam wali moo gën a jafe xam yàlla looloo tax nitu yàlla pour nga xam ko dana jafe léeg-léeg mu am lu mu feeñal ci boppam da ngay jàpp na loolu la te fekk na la mu réer ci moom loolu moo ëpp la mu feeñal xam nga yàlla dafay wax ci alxuraan ne wa yaxluqu maa laa ta'lamuun Cheikh Abdou Khadre Jilaani ba muy firi aaya boobu dafa wax ne mu ne moom dafa bokk ci ñooñu mooy ñi nga xamante ni yàlla bind na leen te kenn mënul na xam ñu ne lu tax nga wax ko xam nga bokk na ci ay turam dañ koy tuddee xawsul azam mu ne dafa am bis dafa nekk di dox ba mu yàgg mu dégg ab xaatif buy wax ak moom daal di ko woo mu ne yaa xawsal azam mu ne ma dégg kàddu bi comme niñ ko xamee rek da ngay dégg kàddu bi waaye jëmm ji ko wax doo ko gis mu wax ma ne inna lii ibadan siwal anbiyaa wal mursalina mu ne laa yatallion alayhim wala laa yatallion ala ahwalihim ahadun min ahli dunia wala ahadun min ahli al axira wala ahadun min ahli al janna wala ahadun min ahli naar wala malikun wala ridwan te wala xalaqtahum lil janna wala lil naar wala lil sawaab wala lil inqaab wala lil xuur wala lil xusuur wala lil xilmaan mu ne nag fa tuuba liman amana bihim wa in lam yaarifhum mu ne yaa xawsal azam anta minhum mu ne xaati bi dafa waxaw moom ne ko yow xawsal azam mu ne man am naa sama jaam yoo xamante ni nekkuñ yonent mooy nekkuñ nabiyu nekkuñ mursal mu ne nag seeni melokaan maanaam nit xelam mante ñaw ba mu toq ci xelam mu xam seeni melokaan mu ne waa àdduna xamuñ leen waa alaaxira xamuñ leen waa ajjana xamuñ leen waa safara xamuñ leen Malik mi nga xam ne mooy bëkk ndëgu safara xamu leen Ridwaan mu nekk bëkk ndëgu ajjana tamit xamu leen mu ne te ñooñu man binduma leen ngir ajjana binduma leen ngir safara
binduma leen pour ma fay leen tiyaaba waaye binduma leen pour ma mbugal leen mu ne xuurul ay ni taxul ma bind leen waaye pale àjjana tam taxul ma bind leen xale yi nekk biir àjjana tam taxul ma bind leen mu ne nag waaye texe ñaal ne képp koo xamante ni gëm nga leen doonte xamoo leen mu ne na yaa xawsal ansam anta minhu mu ne yow Cheikh Abdou Khadir Diène da ngaa bokk ci kuréel googu kon loolu moo tax sëñ Tuuba wax ne lakinna ma maarifatul wali as'ab min maarifatil ali xam yàlla moo gën a yomb xam nitu yàlla kon Cheikh Abdou Khadir a ngi noonu ci bu dee dañ koy natt ci xam-xam mu dee ci sëg ndaxte moo waxal boppam ne ilmi xawa ma kaana xabli wa ma baadi maanaam sama xam-xam làq na ña njëkk seen xam-xam ña ma jamonoonteel mu làq seen xam-xam ña war a ñëw sama ginnaaw tamit làq na seen xam-xam wa ilmi xawa ma kaana xabli wa ma baadi wa sirriya fil asraari yasjuru fi sajri ka sajri sahabil ufuq min maliki raadi moo ko waxal boppam mu waxaat ne wala ilma illa min bihaarin warattuha amul benn géeju xam-xam boo xamane nit dana ci géeju lu mooy man Cheikh Abdou Khadir Jeylaani root naa ci géej boobu ba mu ñiis ba pare keneen kuy root nga sor cee ñëw root su fekkee da nga fa fekk dara moo tax ma ne su fekkee xam-xam kese la ñuy toppee sëriñ kon mat nañu topp su dee ci jikko lay mat nañu topp su dee ci melokaan na mat nañu topp dundam yépp ci xam-xam la ko def jàng ak jàngale jubbante doomu aadama yi jubbale leen ak seen borom sëriñ lay njëriñam ci taalibe lu tuuti la mën nañ koo tënk rek ca la Abu Madiyan Alxawsi waxoon mu ne sëriñ bañ ko laajee mooy lan mu ne man addabaka bi atrafihi wa hazzabaka bi axlaaqihi wa anara baatinuka bi israfi mu ne sëriñ daal mooy koo xamante ni dana tàggat say cër ba ñu tegu ci yoon dana jubbante sa xol ba mu dëppoo ak borom bi mu jël leeram na xëpp la ko bu ko defee lépp looy def rek dafay ànd ak li nga xam ne yàlla gërëm na loolu rek mooy sëriñ kon yal nañ yàlla defal loolu kon kàddu yooyu lañ bëggoon a yëkkati rek wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu baaqil funooni faadaha Cheikh Jeyli sultaanul kulli awliyaay xarbi rijaalil asfiyaay Jeyli Cheikh Abdou Khadir Jeylaani أنا قادر نفلني يماك سلطان الأولياء تاج المحققين ساق القمية بركة العنام مصباح الظلام شيخ جيلان سلطان كل الأولياء قرن الرجال الأصفياء كند سن مام شيخ عبد القادر جيلاني صوت سموسي يا جيلان موي صوت سموسي شيخ جيل قد اختبر غدما للمصطفى غدم للجيل مرسل قيران وأبيان سوى النبوة إذ قد كان قاتما خير البرية شيخ عبد القادر جيلاني سلطان كل الأولياء شيخ جيلاني شيخ جيلاني مصطفى جيلان شيخ جيلان شيخ جيلان شيخ جيلان شيخنا شيخ عبد القادر جيلاني سلطان الاولياء خصوصا في تشل معك سنقول شيخ جيلان شيخ جيلان علم الشريعه هذا بقول الحقيقه جاذا باقي الفنون هذا لا اله الا الله ها سيشيخ المنصريات عازها بحر الحقيقة جاذا
قلوبي والدرس شكري على شيخ الورى لكل إمام أنا سوف شعب خارج الجيلاني يجب تبيت خجو مقل شيخ الجيلاني شيخ الجيلاني سلطان الأولياء شلق جكو شيخ الجيلاني شلق جكو شيخ الجيلاني شلق جكو شيخ الجيلاني سلطان الأولياء شديني الله لا إله إلا الله شلق جكو جرابا جرابا شلق جكو جرابا جرابا سلطان الأولياء شديني الله لا إله إلا الله شملك وتكون تعجب حقيقي داخل خمية تعجب حقيقي داخل شملك وتكون تعجب حقيقي شملك وتكون تعجب حقيقي شملك وتكون تعجب حقيقي شملك وتكون تعجب حقيقي خاطري جبلان جاي خاطري جبلان جاي خاطري جبلان جاي خاطري جبلان جاي سودان اللولياي سودان اللولياي سودان اللولياي تجرب حقيقي داخل خمية بركة العنان نسوء سلامي نسوء سلامي نسوء سلامي سبت سموسي سبت سموسي سبت سموسي جيلي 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 تاجر وحقيقينا تحقيق ميا جيلي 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 moom la ñu gëm moom la ñu gëm moom la ñu xam moom la ñu xam jayli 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 Abdourahmane jayli jayli sa maam la moom la ñu xam moom la ñu xam jayli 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 Imam Abdul Karim daane nga ñëpp looy wax xamuloo ko boo neppee koo koy wax du ko xam waaye loo wax xam nga ko li nga wax xam nga ko li nga wax it wax nga ko ci ñu nit ñu xamul ba ñu xam ko ndax ni nga tojee Siddiq ba dugal ci sultaanil awliya ak ya ca aju boo jàngul xamoon naxu sarfu yeegi yooyu dëgërul sama zaari buñ ci buggee dugg du baax kon imam jërëjëf borom xam-xam la ku mandu la lu muy wax yàlla moo tax poosu nit ñi ñoru ko ndax léeg-léeg wax kat booy xool poos
looy wax doo ko man nga cee am fooy féete waaye lépp lu mu def ci àdduna da koy seetantal ba xam ci ngaañu yàlla nekku ci imam soog see dugg kon ñu ngi lay ñaanal yàlla gudd fan ñaanal la wér li ngay def ci liggéeyal xam-xam di ko liggéey ci réew mi yàlla na yàlla fay la ko fay ko sa njaboot waar nga ñëpp kontaan na nu te li nga wax maati se ka boye bamananw b'a fɔ ten n'i bɛ kuma fɔ i b'a dɔn de mais a ye mun fɔ aw b'a dɔn ne b'a dɔn maa tɛ se k'a wuli n'i y'a kitaabu ɲininka la a b'a fɔ i k'a kitaabu filɛ nin ye a y'a da alikuranɛ kan a y'a da sunna kan Seydou Hadjirane y'a fɔ ten na tarixa ni a bɛ sunna ni kuranɛ de kan kon an tɛ janja la dañuy jox kaddu gi El Modou Ndaw bu ko defee mu sànni ci ay kaddu bu neppee ñu jox Serigne Mouhamadul Moustapha bu neppee Serigne bi tëj waxtaan wi ñaanal ñu Aline Fall jógaat ndax fu mu toll nii yaram yëpp tàng na te guddi Cheikh Abdou Khadjilan la ñu ne kon bu ko defee El Modou bu sànq oustaz Jabaay Cissé dañoo dugg léegi fa tabarakallahu booba imam mu ngi ci waxtaan ànd ak Baye Dame Patane ñii ñoo xam ne ay borom xam-xam lañ waaye di yëngu ci tagg sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñoo ngi am bés mu war a doon fukki fan ak ñeent ci weer gi nu ne kon fa tabarakallahu Baye Dame Patane mi mooy borom Badar wala du moom ñëpp a ko xam saa yu Badar xewee rek fa tabarakallahu ñëpp xelam moom la ñuy dat kon bu ko defee El Modou bu ko defee mu sànni si